PDS ñenn ñi def polémique kanaan lan moo nekkoon quintessence bu recevoir boobu noonu. Bassirou Diomaye Faye dafa am un bref passage à l'UJTL muy Union des jeunesses travaillistes libérales donc c'est un comme dégg ngeen ko ni comme message du président Abdoulaye Wade waxee mu ne je demande à kii ma ku may dégg ak ku may gis mu recevoir Bassirou mu votel Bassirou Diomaye Faye ndax le candidat libéral dégg ngeen ko bu baax xam nga lu tax président Abdoulaye Wade moo bëgg njabootam président Abdoulaye Wade buy def ci njabootam du ci laaj du ci teg ay conditions d'ailleurs moom sax du tegi condition président Abdoulaye Wade musul teg condition ci benn jàppale bu mu mës a am ci ay digganteem ak ay nit président Abdoulaye Wade laajul président Karim Wade laajul lii ñu leen di wax ngeen di ko dégg mun na nekk ay wax mais personne man du ma jëlee ci Massamba du ma jëlee ci Mademba man ci Karim Wade rek laa mën a jëlee samay wax. mais honorable dooguñu ko mais foog nga ni assemblée nationale bi tant que dissoudre ko rek pouvoir en place bi duñ mën a liggéey duñ mën a déroulé seen feuille de route. danañ liggéey ba mu neex. ndax nit ñi ay républicain lañ nekkoon nañ fa ñun ñu ëpp fa opposition bi tarawul ñu ngi liggéey incha allahu rabbi ñii lu ñu fa indi ñii fa nekk nii d'ailleurs ñoo fa majoritaire presque maa xam nga loolu ñoo fa majoritaire ñun opposition bi donc lu ñu fa indi dana jàll ci kàttanu yàlla ñun ñu tuddee woon opposition mooy maanaam le PDS le taxawu ak yeewi askan bi donc ñun ñoo fa majoritaire plus ak lii nga xamante ne xëy na peut-être c'est des républicains yoo xam ne xooluñu foofu dañuy xool état du Sénégal rek je pense que ñii duñu am benn problème lu fa ñëw incha allahu rabi danañ ko voté comme ni ñu ko daan voté parce que loolu mooy lii dëgg loolu république bi soxla parce que ñoom ci république bi la ñuy lire république bi moo soxla changement changé xam nga élection yi boo ko xoolee ni mu demee nga xamante ne référendum la république bi ñoo ni doyal nañ ci Macky Sall nanu indi keneen ñu jël Bassirou Diomaye Faye teg ko fi dañ koy gunge mu liggéey loolu la yàlla dogal ñun nag suñu bokk moom ñun waa PDS ma leeral leen ko ñun bokkuñu ci gouvernement dañoo jàppale Bassirou Diomaye Faye teg ko ci temps ak heure ndaxte président Abdoulaye Wade moo ko bëgg PDS jóg taxaw takk ndigam dem jàppale ji mais ba kay Karim Wade bu doon namm na nekk ci gouvernement Ousmane Sonko du ko ci génne ndax Ousmane Sonko ku ko xam dëggantaan xam ni ku mën a delloo njukkal la ku mën a fay bor la ci cofeel bi ci diggante président Abdoulaye Wade ak Serigne Cheikh Béthio ci diggante Karim Meïssa Wade ak Serigne Saliou Gueule Tapée mais muy suma diggante ak moom parce que Serigne Saliou Ndigal Thioune dafa nekk koo xamante ne man ak moom nekk nañ ci benn mairie di liggéeyandoo muy sama ancien collègue ku ko xamoon bu yàgg ba xam ni femme rek lañ ko daan wax femme boobu man sama papa bu nekkoon xaritu Cheikh Béthio lañ ko tuddee woon Cheikh Béthio jékki changé tur yëpp tudde njabootam gépp Serigne Saliou ndax li ko Serigne Saliou defal Serigne Saliou nag Ndigal Thioune nag mënul woon ñàkk a am tey teewaayu Cheikh Bass Abdou Khader mu teew tey ci tànt bi mu fekk ñu fi muy mbégum ñëpp ñun ñu jóge Dakar def une grande délégation ñëw fekk si ko jëmmal ko sagal ko ndax ni mu mel ci ñun du ñu toog ñaari fan mukk te Serigne Saliou Gueule Tapée woowu ñu téléphone laaj ñu Mame Diarra ci loo nekk doo wax Sénégal dañ laa bëgg ñëpp lay déglu muy suma xarit donc maa ngi koy ziar bu baax di ziar mbooleem koo xamante ne ñëw nga tey sagal ko ci bis bi. Aïcha dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité. je pars directement sur le camp. d'accord mu ngi noonu ku la xam la ci talibé ku la xam la ci bëgg Serigne Touba Khadim Rassoul ak ki nga xam ne moom moo di le président de la République Bassirou Diomaye Faye seeti ko tout récemment daal di ko sukkal comme talibé mu indi polémique ñii ne war na ñii ne warul yow en tant que talibé en tant que dignitaire lan ngay wax ci loolu. war na ndax xam nga nit yar ak teggin rek dañ koy doon te gis nga ñi bëgg ak ñi bañ ñëpp nangul nañ Bassirou Diomaye Faye yaram ak teggin te gis nga loolu nag ku fi bàyyi li fi mag ñi daan def di nga fi jóge maanaam du di nga fi jóge ci wàllu nguur waaye mag ñi dafa am lu ñu daan def ay pratique muy yar ak teggin boo ko fi bàyyee dootoo fi tekki dara ñun ñii ñëpp dañuy gis ñu naqari dañuy teg lu ñu naqari mais politicien moo mel noonu dañuy ànd ak suñu yar ak suñu teggin
ci kilifa gu ñu mën a dem man sama toogaayu kay bi ci kaw siège dama ko ñaan sëñ Bass Abdou Khadre ba mu may ma ko sinon suuf ngeen may fekk ma toog ndax taalibe murid laa te ñun dañoo baaxoo koo àndal daraja ju mu mën a am ak nu mu mën a toll boo yeggee ci sëtu Serigne Touba yow ci suuf moom ci kaw loolu la Serigne Touba liggéey Bassirou nag xam na loolu moom le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Faye xam na loolu xam na cëru kilifa yi xam na ni ko kilifa yi doxale ndax fii la juddoo ci réew mi yaroo fi màggee fi ñu jox ko nguur barki démb mu ñëw toog ci kanamu mag ñu baax ñi ñaan loolee ndax ñooñu dañoo bokk ci Sénégal gis nga xalif général des Tidjanes xalif général des Mourides xalif généraux yi ci dëkk bi lañ bokk da nga leen di génne ci sa mbir boo defee li ngay def ba pare da nga leen ciy boolewaat da nga leen di dugal ci sa mbir boo defee li ngay def ba pare dañ ciy bokkaat donc ñoom ñooy ñun ñooy ñoom kon loolu président def képp ku ma dégg nga ko ciy diingat man laa wax man en tant que Mouride pareel maa ngi sa kaw daa mel ni sa kaw pokola. mais ñu ne dañoo ne c'est des citoyens ordinaires donc comme les autres. ñii dégguma leen di wax ko moom. d'accord Ousmane Sonko waa gërëm mësuma dégg ñu ne les marabouts c'est des citoyens ordinaires loolu Macky Sall la ko waxoon. moo ni woon c'est des citoyens ordinaires waaw sama xel baax na sama xel naqariwul de. kan la ah. waxuma ko musuma dégg ko wax man dama maandu fi nga may gis waxuma ko musuma dégg ku ko wax it war ngaa xam ni nit Bassirou bu doon Bachir juddoo ci kër goo xamante ne bu doon tuubeenu séeréer sax séeréer daa ko tuub ci àdduna waxatuma laa nga judd ci l'islam nga ne jur gëmul kilifa dina gëmul ëllëg fa aada avant ñu koy fal am na seen bu dem defe naa sans limite la dem ba seen dëkk ko interviewé yaayam wax ko te man gaa du loolu laa koy waxee président toog nañ bokk nañ daaru gi bokk nañ ci ay jataay yu bare loolu nag moo daaneel doomu aadama murit boo ko def suuf soosu suufu kër Serigne Mountakha jooju suufu Touba la boo fa sumee daal Serigne Touba dina ko yëg te bu ko Serigne Touba yëgee murit yëpp a ko yëg. D'accord nan nga dundee la composition du nouveau gouvernement. C'est extraordinaire. Ça c'est du Ousmane. D'accord. Ça c'est du Ousmane. Ton fils. waaw ça c'est du Ousmane. Il est catégorique dans sa démarche. C'est quelqu'un boo xamante ne lu mu def saf ñëpp. yàllaa ko def. te lii mu dige woon mi ngi ci kawam yàlla na ko yàlla defal cat. mais ñu bëri nee nañ ministère yi muy regroupé di ko jox benn nit c'est trop te benn nit mënut a gérer loolu yëpp par exemple tey gis nañu ministère du sport moom lañ boole culture boole kooku li nga xam ne moo di jeunesse ñu bëri nee nañ c'est trop pour une personne. man dinaa la wax lu bëriwul te damay jël alxuraan wala xasida yi ñuy jàng seede le ministre n'a pas vocation à faire du travail. D'accord. gis nga ministère boo dem lu tax ñuy wax recrutement pléthorique nangam ñoo ñuy recruter lan la ñuy def dañuy gas kam wala ñuy dugg suuf ron chaque ministère gis nga le ministre a droit de coordonner donc c'est quelqu'un qui coordonne un travail d'équipe d'agents du ministère donc un ministre lu tax benn premier ministre mën a polariser 27 ministres wala 25 c'est comme le ministre benn ministre mën na yore fukki branche l'importance mooy branche bu ca nekk ak ay collaborateurs yam cay liggéeyal mu jox leen seen jour de travail recevoir leen ñu jox ko ay documents mu vérifier ko ak ay techniciens yi mu am exécuter le travail c'est extraordinaire c'est ce qu'ils avaient promis d'ailleurs pendant la campagne suñ ko yokkaatoon tuuti du ñaaw dina baax mais nañu taxaw ci nii ba ci kanam. D'accord lan mooy sa dernier message ci journée tey bi. kontaan ak bëgg sant Serigne Touba sant Cheikh Abdou Lahad sama Serigne sant Serigne Saliou sant Serigne Saliou ci ndigal sant Sénégal yëpp sant cantaa yi ma fekk ak niñ ma dalale ak ni nga xamante ne nañu kontaane fekk naa fi Cheikh Thioro Mbacké sama doom fekk na ma fii ma toog ànd ak délégation bu mag wax dëgg yàlla président de la République Bassirou Diomaye Faye yabal leen ak Ousmane Sonko le premier ministre ànd ak Ismaïla Diallo ànd ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoom lañu àndal donc muy loo xamante ne ngëneel rek la Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar booba délégation rek bu jàlloon mu doy kon ñun suñu délégation day ñëw rek jàll nouveau gouvernement bi quand même.
waaye ma assemblée rek mooy rukk di taal di toj di def lu ma neex def lu ma saf di felaale man daal pe assemblée laa xaj li ma gouvernement bi maa ñaanal sama doom yàlla na réussir yàlla ami man tamit moom rek laa bëgg waaye sama doom maa ngi koy ñaanal yàlla na réussir Sonko binaa la ay ca mu ngi noonu